donc mbokk yi lii premier enclos la muy mel ni kon des na beneen enclos premier enclos ngi noonu. bu baax. nekk ñu koy nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo jëm ci màggal gi ngeen gis nag yi macha allah bari lool nag yaa ngi noonu bari lool di ay junni nag nekk li nga xamante ni moom moo yëgseegul ci réewum askanu sunu gaal ngir màggalu Serigne Touba Xaadim Rasul gi ngeen gis également ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Saliou Thioune dégg jëmmi Serigne Béthio ji mu ngi noonu ànd. déglu leen waa ji nee na jëmmi ba pay ba mal man damaa xamul ba ngeen xamul daal kenn xamul te waa ji koy proporté moom mooy koy wax soo demee gëm ko moom gëmul li may wax kenn xamul di daal te honte ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bunta mi nekk ci enclos bi di saytu ak a xool li nga xamante ni moom moo di nag yi mu nekk également lu am solo ngeen gis nag yi mi ngi noonu jabal dem jabal dox voilà kon nag mbokk yi da ngay xool rek nga xam ne ni am fi amut wut cër ci yàlla waaye wutal xaalis rek waaw soo amee xaalis moom ñëpp lay nangul waaw ñëpp lay nangu xanaa ñu yàlla kii ñu yàlla dimbali loolu la de voilà du ay jugement nag nit mënul juger moromu nitam peut juger encore maanaam kii la rek yàqamte nit warul peut juger mais ci lu ñu gis ak su kilifa wax ko ne lu bokk ci sëñ bi ci sën ba lañ koy sànni nit ci sën ba lañ koy sànni ñun. kon nag mbokk yi ñoo koy gisandoo yaa Aïda Saliou Thioune mi ngi noonu di tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci nag yi di waa Boucherie comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk rek nekk ci liggéey bi comme ni mu waree ngeen gis muy xool nag yi bëtam yu tedd yi nag. déglu leen waa ji bu baax nee na bëtam yu tedd yi kat moom ñu koy wax sa gëmu ko ki tedd nag tey ma nga ca yàlla waaw inna akramakum indallahi atqaakum atqaakum wallaay atqaakum soxna si soo leen xoolee nu mu soloo rek te maanaam maanaam teguwul ci njàngaleem lislaam moom jox ko jaram yi ñu ngi feeñ soo xoolee fii baatam mu ngi feeñ maanaam te kullaha awratun loolu des lan wajaha wallaay ak tànk yi ak loxo yi loolu moo nekkul awra ci jigéen yaa ngi noonu di ay nag yoo xamante ni dara taxu koo jóg lu dul màggal Serigne Touba Xaadim Rasul gi lii kon ndokk maanaam ñi fi nekk di yuuxu sax gëmuñu lu ñuy yuuxu waa ji dafa am leneen lu ma àndal. donc mbokk yi lii premier enclos la muy mel ni kon des na beneen enclos premier enclos ngi noonu. wala seytaane yi rek ñu naan dañuy sikkar ñu dañuy font. voilà ngeen gisaat. voilà li ma leen doon wax yépp nag lii lañ toppee waa ji gis ngeen oto bu rafet bi ak nag ya ak alal ga lii lañ toppee waa ji. ko noonu moom soxna Aïda Saliou Thioune ci wata bi. déedéet kii kay bu kenn wax de Saliou Thioune fan soxna Aïda Saliou Thioune génn leen ci sunu Serigne Saliou de. également fa seenee topp ma rek fa seenee saytu li nga xam. seen yi kay ci yéen rek la am waaw. xamante ni moom moo di beneen enclos bi di li nga xamante ni moom moo di nag yi jëm ci màggalu Serigne Touba Xaadim Rasul gi nga xamante ni bis bi ki nga xam ni moom moo di Serigne Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou yeewu gi nga xamante ne moom la ci yeewu ci togg ñam di joxe
muy loolee ñuy woowee ren di bernde moom Serigne Béthio Thioune ba àdduna bi yëpp wërngal këpp koo wax mun la sëñ Béthio mun la borom bernde yi mu nekk également lu am solo loolee nag tax ba soxna Aïda Saliou Thioune moom it dox